laa lay jox. bu Géejawaay. li may wax ci Géejawaay moo walaabal fépp. waaw nee na 1300 tonnes ciment. 1300 tonnes. la fa def 1300 tonnes ci ciment. waaw la fa def. Ismaïla mën naa jënd ciment ak lan. waaw nee na 2700 mètres cubes maanaam béton. béton. 2700 mètres cubes béton. xam naa ñi jàng BTP moom danañ ree ba sonn. nee na beneen ciment beneen xeer bu sew bi. grainderie bi. waaw 2000 mètres cubes. 200 mètres cubes. bâtiment ba dëgër na. dégg nga ñëwal. léegi fin de fer. waaw fin de fer. 5 tonnes. allah ko kii mën a yeew. dégg nga nee na pont. 5 tonnes. waaw. nee na fer 2700 tonnes yi fer la fa def. 2700 tonnes fer. tonnes yi fer ci terminal Guédiawaye. ñaari junni. 2700. looloo waral fin de fer ya bari. 2700. fin de fer ya bari. léegi poutrelle mooy dénk yi ñu koy dénk yi ñuy samp di kii ak yi ñu koy coffre ak yooyu. waaw poutrelle. nee na 300 tonnes la fa def. 300 tonnes poutrelle. waaw ñetti téeméeri tonnes. waaw ci poutrelle. léegi nag fii la wax ji nekkee nag. mooy fil yi ñuy installé. waaw fil yi rek fil yi installé bâtiment bi. nee na 36 kilomètres la. 36 kilomètres. bâtiment bi. waaw la fa def ci fil maanaam fil yi mu fa def. boo ko tàllalee 36 kilomètres la fa def. waaw mooy kii bi quoi. xam naa dañ cee boole waale. Géejawaay yëpp. Géejawaay. marché yeeg yooyu xam naa da leen a calculé waale. léegi nag fii la gars yi di waxee day fen damay fen. foofal. fii. ah nee na 82 bureau la am. 82. waaw dëgg la. waaw 82. waaw 82 bureau ñi daan fay def 82 climatiseur. 82 clim. waaw waaw loolu c'est normal. d'accord c'est normal. bureau bu ne. waaw bureau bu nekk clim. waaye li problème bi mooy biir clim yi daa amut contact. daa amut commande. commande ñu koy taalee. amul lu tax lool. waaw léegi nag Ismaïla nee na day jënd commande. day jënd commande. waaw clim yi biñ ko jaayee amul commande. amut commande. léegi day jënd commande déglul commande yi rek. commande yi. commande yi dafa am xeetu commande bu mu jënd 3250. 3250 ak 140 commande ak 7113 commande boo ko boolee lépp ay commande Ismaïla jënd na ci 10953. comme non defe naa prix bi wala commande yi. commande kilim. ci la jënd 82 commande la war a jënd. 82 commande kilim bu amut commande laa musta gis. waaw loolu mënul ne. ba noppi nga dem di jëndaat 10953 commande. ku def loolu. Ismaïla Madior. danañ génn ab rap lii may wax lépp da ngeen ko gis ci fii ci bëccëg kenn ab rapport jàpp na ko. waaw te lii nag noonu la ko defee ci tribunal yëpp. léegi nga ñëw ci nee na clim local yi mooy. clim bii tribunal xam nga li ma clim bii mu wax nii. mooy bii nekk ci bureau yi gars yi nga xam ne ci miir bi ci kaw. plafond bi lay nekk. léegi nag commande locale yi tamit moom am na 82 xam naa bi la bu ne ñaari clim. léegi su paree commande locale yi moom tamit jënd na ci 1502 clim commande clim. 1502 commande clim. léegi nee na gasoil. waaw gasoil. waaw 200 000 litres. de gasoil pour lan la. pour maanaam loolu ñu doon defar péage bi sax lëkkuñu ko oto yeeg dem beeg dikk beeg maanaam seen frais ci gasoil. 2000 ak waaw 2000 maanaam daal ñi koy tabax. 200 000 xam nga machine bi ñuy yor muy def nii di rek. di sotti camion yi yor muy dem camion yi dem fee yanu fee ñëw arrière fii xam nga boo ñëwee ci péage bi nga defar dañuy teg ay seen i matériel. waaw loolu nee na 2000. maanaam 200 000 litres. 200 000 litres. te gasoil 200 000 litres. te 200 000 litres yooyu. bi nekk Dakar 200 000 litres la. waaw ba nekk Fatick 200 000 litres la. ok tribunalu Tëngéej 200 000 litres la. maanaam fépp 200 000 litres. léegi 200 000 litres boo ko nattee daanaka 150 millions la ci xaalis. léegi juróomi tribunal fu ne 150 millions loolu ñaata la. kilim yi ngay gis ki commande kilim yi boo ko calculé. li mu ko defee defe naa kilim 11000 la jàppatuma prix bi mu bindoon. mais soriwu ko. boo ko calculé kilim yi rek. tribunal bu ne jënd na ci kilim waloolu 40 millions. tribunal bu ne. waaw. Sénégal Info TV, la Chine de tous les Africains, abonnez-vous.